soble ak pomme de terre yeb dina am ngir meuna wadjal tabaski bi xibar bobu nak kiko fessel moy Ansoumana Sané nek DG ARM gannaaw tukki nemeko bima amalon fi ci mbaar ci pomme de terre bi relativement amuñu ci problème parce que liñ fi fekk ci stock danaka meun nañu yobbu ci ay diir yu sore sore ñeer ñent ba juroomi wèr pour consommation locale parce que tay li fi nek machallah waye liñ fi fekk nak soble bi xam meun nañ ko xayma a peu près ay 15 000 tonnes li fi nek ak li nga xamne warna genn ci tool yi yaakar na ni sénégalais dinañu meuna jot bu baaxa baaxa baax ci soble bi nga xamanteni ni bu manké danaka sauce bi mënuta yem té amnañu assurance de la part de l'administration jox nañu ay rassuré nañu mom monsieur sané di fessel sax donté amna ay jafé jafé jëm ci soble si mo wax na ni jël nañu bép disposition ngir gëna mëna yombal ñënd më ngay mi ci marché liñu gëna rassuré tamit moy dafa amone inquiétude moy main d'œuvre parce que ñi fi daan liggéey tabaski bu jété jégé ci rek dañu daan dem ñi mais ñom lolu tam jël nañ ko en compte té da fay permettre la ressource humaine bi fi nek mu mëna disponible ñu fekk ko fi pour que camion yi nga xamanteni dañuy ñëw pour jënd li nga xamanteni ni moy soble si wala pomme de terre bi ñu mënu fekk personnel bu doy waye leneen li gëna intéresser askan bi te ñu war ko wax moy ñëg mu nekkon ak tukki nemeku bo xamni mom DG ARM rafetlu nako rawatina collaboration bi nga xamni amna ci digënté Sénégal producteur yi ak ñi di commerçant yi.